ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñenn leen si topp bi ngeen di topp seen bi bu leen fàtte abonné bës cloche de notification bi. ñu daal di ñëw nag si ay révélation yu am solo si kaddu yi nga xam ne Birane Ndour daal na koy yëkkati nekk ay kaddu yoo xam ne nag patriote yi ñu ci bari daat nañ ci réagir ñenn ñi nag ñu ngi gis que ne nag moom mii di Birane Ndour dañ koo war a jàppale wala TFM dañ leen a war a jàppale am ñu jàpp que ne nag dafa mel ni dañoo fàtte ñoom ñii li nga xam ne doon nañ ko fi def kii di premier ministre di Ousmane Sonko fàtte xaju fi mbirum Imam Alioune Badara Ndao jaar na fi ak ay mbir yu doy waar yoo xam ne yéeme na lool ñu sonaloon lool kii nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko loolu nag si la ni ñëw ak ay révélation yu am solo ak kàddu yi nga xam ne moom mi di Birane Ndour daan na koy wax si émission bi nga xam ne nag doon na ko amal ñu dégtal leen révélation yi bu leen fàtte abonné bés cloche de notification bi yaa ngeen jëf. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokki patriote yi gars ñu leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di ñaanal président Diomaye ak président Ousmane Sonko yal na yàlla sàmm leen yaakaar bi nga xam ne am nañ ko ci ñoom yal na borom bi subhanahu wa taala defal ñu lu kawe suñ njort ya rabbal alamin maa ngi gis gars yi ne ñu ngi partagé doomu Youssou Ndour bi Birane Ndour si wax yi muy wax maa ngi gis sax ñenn ñi ñu ngi koy apprécier waaye loolu seen xalaat la waaye wax dëgg yàlla Youssou Ndour ak organe de presse boobu li ñu fi def si ay ñaawteef wax dëgg yàlla su ma gisee tey sénégalais bu leen di applaudir man damay jaaxle rawatina yow nga ne patriote nga. man la ma yàgg wax laay wax rek gis nga Youssou Ndour ak organe de presse am boobu liñ def Imam Alioune Badara Ndao loolu képp waroon na tax sénégalais yëpp génn ci ñoom yàlla xam na ko jàpp ab kilifa diine nit ku baax. jàngalekatu alxuraan yeetekat parce que nit ki mun na di jàngale yam si njàngale kese mais Imam Alioune Badara Ndao taxawaay bi mu amoon wax dëgg yàlla dafa bëri yu dajale woon nga jàpp imam boobu yàq deram toroxal ko diaboliser ko ndax yaa ngi am organe de presse kooku tey su ma gisee ab sénégalais buy taxaw naan da koy jàppale wala daf leen di applaudir ndax Birane Ndour mais Birane Ndour kañ la génn wax tey lay soog a génn wax moom tey la nit ñi di door a xam moo jiite bërëb boobu. je suis désolé man sama wax du ci sori bu fekkente ne que ni fisc bi état bu Sénégal dina ci tendeefal lu tolloog tarafatal ay ni ba ñii du ñu fay gars yi Sénégal jaratul kenn di xeex te képp ko xeexoon ngir Sénégal soppiku di nga am mbetteel man loolu laa wax man waxuma sax maanaam ay liñ def Pastef moom ñoo xam ne ni xaj sax tiitare nañ leen ko militant wu Pastef xaj subhanallah nga mën a xool ab doomu aadama tuddee ko xaj sa waay ñii di def n'importe quoi ci réew ma xam nga di yàq di jaxase ndimbalu yàlla ak taxawaayu bu dëgër bi sénégalais yi am rawatina patriote yi moo tax ñu egsi fii ñu egsi tey mais ñii ñoo xam ne amuñu benn yërmande ci yow boo deelewaan ñoom dañuy kontaan ci seen revue de presse même nit ñi bindee seen article yi même buñ toogee seen i plateau télévision da ngay gis ñu kontaan ci rey gi ñuy rey ak tëj gi ñuy tëj ak torturer gi ñuy torturer sénégalais après ñooñu tey nga bugg a taxaw ne da ngay am un sentiment ci ñoom ah ay délinquant fiscal leen ñoom ak Macky Sall ñoo fi nekkoon di def sale boulot
da ngeen may jàppale si sale boulot bi ma bàyyi leen. mais adduna kuy wax ma bàyyi leen du ngeen fay ay impôt adduna kuy wax bu àndut ak xelam ñu lay déglu war a ànd ak seen xel. yow ngay fay ay journaliste ay salaire u 500000 kon ñu ma déggee ñenn ñi di ko wax ay 600000 ibbi ab entreprise bu yàggul dara sa jam ñaajo def ci ay milliards kooku mooy taxaw tey mu ne moom xaw ma dafa perte wala gañewul ay Birane Ndour kooku tey lay soog a génn di wax tey biñ defee seen ñaawteef ay ati at yàlla bañ tey ngeen di soog a di génn di wax quoi après nag gars yi di leen applaudir di leen partager yow xeex bi da ngay dem benn instant yow wallahi al azim da ngay découragé bilaay da ngay nekk si naqar ba yow da ngay mujj découragé parce que y a des gens yoo xam ne nii ils n'ont rien compris yow koo xam ne nii sa ennemi la mu def ngay gis mu jëf nga gis mu wax nga gis fa laay wàccee samay kàddu dama ne état wu Sénégal bu fekkente ne que nii ay Bougane ay Youssou Ndour yi ay Maïmouna Ndour yi sa waay dafa nawet deltu ginnaaw lu tollal terfatay ay ni si fisc bi gars yi jaratul kenn di xeex jaratul kenn di sonn ku nekk dellul sa liggéey nga jaamu yàlla nga toog nga seetaan état bii ak ñii fan leen ni mujjee après en tout cas ñun jël nañ suñu position incha allahu rabbi ay ati at ñu ngi ci combat bi du viwu famille problème ci li loo xalaat dund nañ ko mais alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu yàlla mayee ndam léegi nag état bi nag moo war a am rigueur am fulla am fayda am détermination am courage xam ne combat bi ay bakkan ñoo rot ay cër ñoo yàqu ay nit dem ci kaso ñii perte seen liggéey ñii seen adduna jaare fa yàqu pour ñoom ñu taxaw kon ñoom ñoo war a am fulla ak fayda ak rigueur te xam ne ñoom fii ñu nekk nii yàllaa leen fa teg démb président Diomaye wax na ko ay pexe tegu ko fa ay pexe du ko fa jëlee kon où est le problème restaurant suñu bon yu xaraam yi ay Youssou Ndour yi sawaay Bougane sawaay ay Maïmouna Ndour ñii nga xam ne façon sale boulot bu nekk def nañ ko Ismaïla Madior Fall mais moom juumul événement mars yi si deewu Fulbert Sambou xam nga affaire yi nit bu waxee il faut nga xool li tax mu wax est-ce que ñoom li tax ñu assassiné ñaar ñooñu c'est parce que dañ ne ñooñu ñoo doon informé Pape Alé Niang wala président Ousmane Sonko si affaire Adji Sarr moo tax ñu rey leen kon Ismaïla Madior Fall bu toogee ne ñooñu seen assassinat bi dugal nañ ko si amnistie bi mais Ismaïla Madior Fall juumul juumul ñun liñ doon wax kon ñun dëgg leen doon wax sosuñu dama ne ñun liñ doon wax ne ñoom ñoo boom Fulbert Sambou ak Didier Badji Ismaïla Madior Fall confirmé na ko léegi nag état bi lan lay xaar pour def liggéeyam Moustapha Diakhaté toog na fii wax Ahmed Suzanne Camara toog na fii wax que carrément ñoom ñoo boom ñooñu xam nañ ñi boom ñooñu où est le problème gars yi il faut ñu sérieux quoi ñun ñëpp sama gars yi joxuñ fi kenn leçon de morale mais amuñu temps fii quoi di def ay semblant sama gars yi Fulbert Sambou Didier Badji ñun ñëpp xam nañ ñi leen rey ñun ñëpp xam nañ ñi leen assassiné état bu Sénégal président Ousmane Sonko xam na ko président Diomaye xam na ko ñun ñii ñëpp xam nañ ko ñi leen rey xam nañ ne ñoom ñoo assassiné ñii léegi nag où est le problème où est le problème Ismaïla Madior Fall li Sénégalais yëpp doon wax loolu la ñoo confirmé en tout cas gars yi ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay asalaamaaleykum wa rahmatullah